bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. sang yu baax yi faral di topp seen chaîne Le Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte ak contentement ci waxtu bu nekk ñu ñëw teew fii ci seen chaîne Le Message TV rawatina jotaay yi nga xam ne di ngeen faral di ci ànd ak seen soppe seen xarit al Oustaz Mouhamadul Moustapha Kane nuyu ñi seetaan ñépp nag moo xam ci biir réew mi wala ci biti réew mi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jaajëfal mbokk yi ci abonné bi ni abonné ci chaîne bi ndax am solo gi nga xam ni programme chaîne bi amal na leen ko solo waaye mbokk yi tey nag ñu andi benn point bëgg ci def benn càmbar muy li dellu ci taxawaayu Cheikh Al-Seyid Mouhamed Mountakha Mbacké ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni defatina maninam ci mettit bi nga xam ni moo dal ci famille bu waa Fass Boye mbokk yi ku ne xam na ni bu ñu fàttali ko tuuti amoon na ay sénégalais yu bàyyi ko woon Fass Boye tollu woon ci 150 personnes doon jëm fële nga xam ni moom mooy Espagne yàlla dogal jotuñu àgg ba gaal gi mujj teer Cap-Vert gis nañ la ca xew nga xam ni boo xoolee plus de 150 personnes yi ci nekkoon mën nañoo wax ni ña ca mucc ñu néew lañu waaye li tax ñuy def càmbar bi mooy ku ne xam na ni li nekk li dal famille Fass Boye vraiment triste na te metti na waaye dañuy wax ni njaboot bépp natt bu mën a dal ci kawam bu kilifaam ñëwee taxaw ci wetam rekk mën naa am naqar ba bu fekkoon ni fukk la mën naa wàcc ba toll ci ñett Sëriñ Mountakha nag dafa jëfandikoo wàllu kilifa ndax kilifa ni taxawaay bi mu def noonu la kilifa di taxawee te bu ñu seetloo moom sang bu baax boobu yal na yàlla gën a guddal fanam te yokk wéram gis nañu mu def ko taxawaay boobu ci wàllu mbënd mi gis nañu mu def taxawaay boobu tabarkalla même bi ñuy taxawal grande mosquée bi nekk ci Tivaouane gis nañu tamit mu def même taxawaay boobu ci li nga xam ni moom moo fi amoon ci wàllu mbas bi waaye kon dañuy wax ni moom Serigne Mountakha defatina mën nam te mooy su defaatee loolu ci mettit ak tiis ak naqar bi nga xam ni moom moo am ci waa Fass Boye waaye loolu tamit mu nekk leçon bu ñépp war a tiire waaye mu nekk leçon boo nga xam ni tamit képp koo nga xam ni chef religieux nga war nga bàyyi xel ci acte yu am solo yi nga xam ni moom sëriñ bi moo ngi koy def waaye càmbar bi tamit dafay dellu ci ni gaaw gi Sëriñ Mountakha gaaw pour wàllu njaboot loolu pourtant état moom moo waroon a njëkkoon def loolu ndax moom moo jaboote ñépp te tey moo yilif ñépp te tey ñi ci loolu ñépp aussi tamit ay doomam lañ waaye suñu demee ba suñu autorité yi dafa mel ni nekk di xëccoo ci géewu politique bi ubbi kii tëj kii néewal doole kii loolu moom moo gën a nekk seen yitte ka xool li Sénégalais yi di dund dafay mel ni kon toll nañ ci jamono boo nga xam ni ñépp war nañoo tiit ñépp war nañoo jaaxle te ñépp war nañoo bàyyiwaat xel aussi tamit seen bopp tey jii nii soo xoolee Fass Boye bëgg a jël benn semaine lëm
te benn bis bu ci nekk mën nañoo wax ni dëj la doon ci ñoom te tey mën nañoo wax ni natt boobu dalul ci Fass Boye kese waaye dafa dal ci képp ku yeewoo ci Sénégal ndax tey ku dëkkul biir Fass yi mën nañoo wax ni am nga fa mbokk mbaa nga am fa jigéen bu fay sëy mbaa nga am fa jarbaat mbaa nga am fa ndijaay mbaa nga am fa ay parents yoo nga xam ni foofu la ñu dëkk kon nag ñu masawaat encore une fois tiis ak naqar bi nga xam ni tey moo dal ci famille bu Fass waaye tamit jaajëfalaat a Cheikh Mountakha ci acte bu am solo bi nga xam ni defati na ko waaye loolu tamit maninam la loolu tamit di leçon boo nga xam ni ñëpp war nañ ci tiire waaye ñëpp war nañ cee jànget su ko defee rek dañuy wax ni yiw dëkkul ci këru diine waaye képp kuy ku baax bu jaamu bi yàlla defee yiw def lu rafet war nga ko fésal ba ñépp xam ni fésal nga ko waaye tamit aussi ñuy bàyyiloo waat xel état ni ay ndawam bu fekkente ni nii la ñuy demee waxtu wu nekk des na tuuti ci kanam dina dem ba soxla ay ndaw yu ko liggéeyal te dootu ko amati te li lay gën a jaaxal waxtu wi ngay toogee di jàkkaarloo ñi faatu ci Fass Boye faatu ci yeneen anam faatu ci yeneen côté faatu ci yeneen dëkk noonu ngay gisee ni dafa mel ni ndaw ñi dañ leen a gën a xabtal tey la ñu gën a pare tey la ñu gën a amaat engagement tey la ñu gën a tamit takkuwaat pour jëlaat gaal gi pour dem loolu kon dafay wane ni bu fekkente ni nii ndaw ñi ñoo ngi jàkkaarloo ak dee waaye gën a engagé wu di dem ci dee gi loolu càmbar la boo nga xam ni état war na cee teg loxoom mu xool lu ko waral li ko waral mooy ndax ndaw ñëpp ku ci nekk li nga gëm ci sa logique mooy réewum Sénégal kenn mënu fee tekkee réewum Sénégal kenn mënatu fee dagg buumu gàcca tey gis nañ ni pour nga dagg buumu gàcca ñoom gëm nañ ni il faut que ñu lay woowee moodu kon nag na gën a encadré waat jeunesse bi gën leen a fexe ba andi leen lu ñu mën a jàpp ba ku ci nekk li nga nekk di ci yëngu mu gën la dooleel ba sa xel du nekkati ci jéem a génn nan da ngay jël gaal pour wutali réew ak réew kon nag mbokk yi ñu teg foofu noonu suñu baaraam ñu joxaat leen dig daje ci waxtu wi ngeen ànd ci ak seen chaîne La Message TV ci càmbaru bis bi ak seen mbokk al oustaz Mouhamadou Moustapha Kane bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi ngeen mën di jot programme yi ci wàcc wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk mi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga si jot.